xam li xew si koñ ba nañ ko tàmbalee si bopp koñ ba bëccëg bi booyo amul ambition ngay gis si koñ ba maire yi jëw njëkkante kaa wax la li xew si koñ ba xam nañ ñuy tox xam nañ ñi naan ak kii jaay boon si koñ bi kiñ jàpp démb kiñ fase ki ñi tëddee si koñ ba maanaam dara umpul kenn si koñ ba ak paa yi mbuboo liir journal minute romb ñu tooñ la kii jaay guluus yi mooy xaaritu show yi moo tax grand yëpp def ko waaye mu lay bàddil si dóor yi li xew koñ ba de histoire la bu horrible doo dem appart gis fa show yi te taalu ñu oris comme couvre-feu 20 heures raafalu police ba bi ñu jàpp comme dealer mooy jaay gaara bu pëyis wàccee kamil te du aaya du bëyit moo ko loo tus yow xaalis rek jàppee téere bi këyit koñ ba est-ce que bëgg nga xam li xew si koñ ba kaay ma wax la lan moo xew si koñ ba boutiquier bi wàcc bees bu nopp koo ba si koñ bi ravitaillement bi assuré mais moom dootu ko dolli boutique bi daanu show bi sey ne mes romb ko dolli ànd ak faram bi jël suite yóbbu xaalis bi noosi koñ ba c'est rare nga gis jàkka ji fees xanaa nga dem bay ñibbi si dajeeg ñu def tokk su fees dañoo génnoon baali ji rek doomu imam bee ñu gunge li am koñ ba xajul fii xanaa mu may leen résumé koñ ba est-ce que bëgg nga xam li xew si koñ ba nañ ko tàmbalee si bopp koñ ba booy yi jàngul ne football bi lañ gëm 300 yee ngi si naar bi moo tax munuñ teg zëm ñi ñoo ngi jàng ñii di job ñeneen ñi xaw ma fuñ jëm am na ñuy jaayante pour tekki jéem a sagal seen mëm bu xaaba yee ngi fii di jaayante ku gën a tële mën naa lii mën naa lee si ay feni kese noo def mu am ñu leen di gëm ak gal seen ni mu demee mais nan ngay joxee téere bayre di ut bi bu télé koñ ba est-ce que bëgg nga xam li xew si koñ ba nañ ko tàmbalee si bopp koñ ba artiste bu am benn son jàppee sa bopp star te yoroo sax lu jënd ndox di ñoddi gaay stable jour yi yàkkamti nawetaan xam nañ ni ñoo ko fa am période boobu la ñuy neexle ñëpp leen koy langal mbëru koñ bi musul daan ko maam yëpp defet la am booy bi raagoon jouru combat bee ngi tëdd penam koñ ba ngay juddoog nit mu ñuul nga màgg gis mu xees loolu yaa ngi koy gis sa koñ kon sib nga num demee koñ ba est-ce que bëgg nga xam li xew si koñ ba kaay ma wax la lan moo xew si koñ ba xool ko sa koñ ak ni mu demee du lu bon rek ka fi am na lu baax ak lu tane dam lay wax lépp li si bon pour nga mën am loo si jëlee nee nañ kàddu bal la consal tiré si leçon comme nee nañ koñ ba baaxul bëgg a tumaa ceene foofu